ngir sant ñi nga xam ne bis bi nga xam ne amuñu lu dul ñoom ñoo ci teew wala ñu jëf nuyoo boobu nag dañ ci jiital ak njëggal di jéggulu suñu kilifa yi nga xam ne toog nañ ñi seen wet te warunu muy Serigne Khadim ak Serigne Abdou Samad ak njaboot yi fi nekk yëpp ndax ñoom ñooy seen fànn si ñun tey waaye sëñ bi ñoom lañ koy jégalu nuyoo bi nag sëñ bi wax ne ñu ngi koy tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Serigne Bassirou ñi nga xam ne tey mooy xalif général des Mourides te tey ci bëccëg rek li Serigne Abdoul Khoudous di ñëw mu yóbbante woote wax ne bis boobu nañ xam ne ñu ngi koy ànd ak ñun wax ne it lépp luñ ci def moom lañ ko defal di ko ñaanal yàlla yan bu rëy bii mu yanu suñ borom téeñal ko ba lim bëgg a liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba yàlla may ko kàttan ak wér ba mu liggéey ko waaye it di ñaanal suñu jàmbaar ji nga xam ne Maxtaar bi nga xam ne moo fi bàyyi ko bu yàggul suñ borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem te gërëmal ñu liggéey bu rëy bi nga xam ne def na ko ci nuyoo boobu it Serigne Bassirou wax ne mi ngi siyaare ak nuyu Serigne Abbas gi nga xam ne moo fii borom daaru te ku ne gis bi mu fi toogee léegi liggéey bu rëy bii nga xam ne sumbi na ko te jàpp ne liggéey boobu fii ak màggalu daaru incha allah dina ko àggale dañ koy ñaanal mu àggale ko jàmm te tàmbali yeneen liggéey te àggale ko ndax xam nañ ne ku bëgg a liggéeyal borom daaru la moo tax may soññi taalibe yi nga xam ne sëñ bi war na leen soññi bépp liggéey boo xam ne Serigne Abbas woote na ko képp ku bokk ci Serigne Fallilou wax sa jéeg na nga ca def ba def ca doo mun mu wax na it nuyoo boobu ni ñu koy jaarale ci ab sëriñam ki nga xam ne moo fi Serigne Modaw Balla di Serigne Moustapha Absa ñi nga xam ne tey jii moo jox Serigne Bassirou ndi te lu nekk ci xelam te mu bëgg koo def yàlla ko suñu borom àggalee bu loolu jàllee it nuyoo boobu ñuy nuyoo ñoom ñëpp ñu ngi koy jël di ko teg ci loxo sëñ Xaadim ñii nga xam ne tey moo fi teewal njabootu borom daaru bu ci yëpp te tey jii ci ngoon rek la fi sëriñ Bassirou Abdou Khoudoss yendu yëkkati fi kàddoom yooyu mu fi yëkkati di porte-parole tamit kër borom daaru bu ci yëpp waaye tey boo gisee sama baat bi mel lii mu mel ma mel ne sax ku réer ci ni may waxee mooy ku tedd kii ma delloo di Sëriñ Abdou Samad ndax ku xam Serigne Fallou xam nga Sëriñ Abdou Samad maanaam añ sax musu koo nangoo def ci Sëriñ Abdou Samad ñëw mu mat sëkk nag li mu doon ilimaan yi daaru moom nga dégg loolu mu wax ci njabootu Sëriñ Fallou waaye Mbàkke may dalal sa xel fan yii yëpp ci loolu rek laay wax muy sama diggante ak Serigne Bassirou yàlla mooy tànn kilifa Serigne Bassirou juróom benn weer lañ naxante daara ju mus a nekk ñoo fa am waaye bu neexoon yàlla keneen jiitu waaye dafa neex suñu borom mu jiitu te ko yàlla jiital moom li ñu wax rek mooy topp la ñun duñu sikkam mukk ñun sëñ Fallou rek la ñuy xool ci moom lépp loo xam ne su sëñ Fallou toogoo du ma ko def ci kanamam su sëñ Bass toogee du ma ko def ci kanamam lépp loo xam ne bu ma ko sëriñ Bassirou sëñ Fallou digaloon dinaa ko def su ma ko sëriñ Bassirou digalee dinaa ko def lépp loo xam ne su ma ko sëriñ Bassirou sëñ Fallou tere woon dinaa ko bàyyi su ma ko sëriñ Bassirou teree dinaa ko bàyyi te loolu maa ngi koy wax di ci yóbbaale sama rakk yëpp te lii nga wax de mooy képp ku ci ne na nga jàpp ne
yaa ngi sëñ Fall waaye képp ku ci nekkut na nga jàpp ne yaa doomi nooyi njaayam sëñ Fall si yoonam nekkut ci yow ndax lii ñuy nekk di ko liggéeyal ak di sonn ci moom nii képp koo xam ne jàppoo ci fayoo sëñ Fall bor ndax ñun sëñ Fall lebal nañ te liñ koy fayee mooy topp sëñ Bass nii lépp lu ñu sant ñu def ko lu ñu tere ñu bàyyi kon sëñ bi loolu nañ ci dalal xel bu baax ndax ci la ñuy nekk ba faw ginnaaw loolu balaa may dugg ci bis bi ak li ko waral damay jiital ak cant di ko sant préfet di ko sant it maire bi nga xam ne jël na fi kàddu léegi ci kàddoom yu rafet yii mu yëkkati ndax de bu fekkente ne ñi nga xam ne ñoom dañuy tudde ay DNS nekk nañ fi tey bind danañ xam ne bis yi bari dañ Jolof tey waaye bis bii di Thieyene li nga xam ne teew na fi teewul fenn ci Jolof te du teew fenn tamit ndax bis bee toll noonu kon nag monsieur le maire li nga xam ne wax nga ko muy yéene yàlla na yàlla may kattan boo ko àggalee ñoo ngi lay sant di la gërëm di la yóbbante tam gërëm ci Aliou Nguy Ndiaye ci yëpp gi ak loolu nga xam ne yóbbante na ko ci sëriñ bi ci ay nuyoo ak i jàppale préfet ñoo ngi lay yóbbante sant ak nuyoo ci njiitu réew mi ndax ngooñ wax na ko léegi ku ñëw ci dëkk bi tey xam ne li mu soxla woon yëpp def nañ ko ndax dara manqué wu kon nag ñoo ngi koy ñaanal yàlla def jàmm ci réew mi comme li ngay wax nag réew mi moom sëñ Tuubaa tax na lu dul jàmm du fi am jàmm rek moo fi am ñun foofu lañ koy teg ndax sëñ Tuubaa mooy borom jàmm te borom jàmm fu mu tëdd jàmm rek moo koy nekk kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu loolu jàllee it ñuy sant ñi nga xam ne teewoon nañ fi tey jii ci màggal gi ñëw fekk suñu te yi bokk dañ koy tàmbalee ci sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Soyebu di nit ku baax di nit ku woyof di nit ku am ñëw na fi démb yàgg na fi lool wax digganteem ak sëñ bi jàpp it ci bis bu baax a baax a baax di ci teg Serigne Moustapha moom sëñ Sidil Maxtaar ba léegi bu xew te ñëw ndax digganteem ak Serigne Fallou ak digganteem ak Serigne Bass ak digganteem ak njabootu Serigne Fallou di sant yi bu baax Serigne Moustapha Mouhamed moom Serigne Mbacke soxna Lo ku nekk xam ne digganteem ak Serigne Fallou démb yi ñëw na fi yàgg fi jëf ci bis bi jàpp ci lool te ku nekk xam na it ñi nga xam ne noonu la mel ci yoonu murid moom it ñoo koy ñaanal yàlla nësal yi ñuy nësal yëpp suñu borom àggaleen ko di sant it njabootu Serigne Modou Awa Balla gi nga xam ne teew nañ ci jotaay kenn desul ñëpp ñëw nañ ak njabootu Serigne Moustapha Sëriñ tey jii Serigne Bass Abdou Khoudoss bi muy ñëw njabootu Serigne Abbas képp la àndal ak njabootu borom Daaru Muti ñi ma leen koy faral di waxee rek bis bii du bisu Serigne Fall bis bii du bisu Serigne Modou Awa Balla waaye bis bii bisu njabootu Maam Thierno la tey jii ku bokk ci Maam Thierno te mag boo ñëwee ne génn leen ñu génn kër gi jox la nga toog ñu wuti fuñ dal ndax fii yëfi Maam Thierno kon nag ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di sant it bu baax fédération bi nga xam ne nii ñoo yor daayira yi borom Daaru Muti ngooñ wax na ko sànq tey ñaanal ki nga xam ne mooy Baye Cheikh Diagne te bañ sosee daayira bi ba léegi amul genn mbàggu Thieyene boo xam ne tardé na ko amul genn jëf juñ def Thieyene kenn man ko def kon nag jëf jooju mu doon jëfal soxna Fatou Issa yàlla na ko fekk ci biir bàmmeelam ak ñi mu fa nekkaloon ñëpp te dawlu waaye nag cant gi sëñ bi da ko daan wax mooy ci jigéen ñi la jëm ndax tey kaar bu la romb bu dee ñaar fukki te fukk ak juróom-ñaar yëpp ay jigéen lañ ni ko suñu wàllu yu tedd yi waxee sëñ Abdou Samad dafa mel ne léegi jigéen ñi wodd gi ñuy wodd daa gën a dëgër ni góor ñi takkee seen dugal
moo tax ñaan bi ñu leen di ñaanal ci daraja Soxna Fatou Issa njaboot gi leen yàlla jox yàlla ci yàlla def baax di leen ñaanal seen diggante seen borom kër yi yàlla leen ci yàlla defal ndam defal leen ci baax ndax bis bii bu agsee fii yéen kenn fekku leen ci yéen ñi nga xam ne yéen suñu ay waajur yu jigéen ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di sant bu baax njabootu borom daaru bi nga xam ne dañoo nekk seen biir muy ay doomam yoo xam ne dañoo yor ay daayira soxna yëpp moo ngi fi muy ay sëtëm yi nga xam ne nag dañoo nekk ci moom amul benn sëtu borom daaru boo xam ne jiite woo daayira ci Thiel ndax fii bañ koy tàmbali amul woon ab daayira ay nit daal ñëw bu ñu demee ba tey ngooti gi may wax ne daayira yi àgg nañ ci téeméeri daayira ak juróom fukk ak nangam kon war nañoo sant suñu borom bu baax ndax damay wax ne fii ci Sénégal ndam li nga xam ne yàlla defal na ko Serigne Fall sa ji yombul ndax Serigne Touba bi ko tubaab bi jëlee ci géej gi indi ko ay fan yu néew la fi def ñu yóbbu ko gànnaar bañ ko jëlee gànnaar indi ko fii lañ ko di tëj ko fi kaso muy résidence surveillée fu dul njaareem Serigne Touba li ñu def ci def ko fa mu jóge fi 1912 ba 1964 kenn ñëw sëñ Fall sa ji yàlla may ko mu ñëw fii ci barab bi indi fi am néegam këpp ko fi bañ a tey daayira yi àgg na ci téeméeri daayira ak juróom fukk loolu yombul ñëpp a ngi déglu bu mu neex suba na nga wax ne Serigne Touba kenn fu mu am juróomi at saa baay diw wala saa maam diw dem na sanc fa amul sëñ Fall loo ko yàlla baaxee seen mbuutoos daana wax ne saa baay baax sax dafa am lu muy niru waaye ku sa baay jëf nag su la neexee wax te sëñ Fall loo jëf loolu aw yoon muy rang-rang bii nga gis fii tey ñu fiy jaar ba ñëpp mën a ñëw état defu ko keneen defu ko Serigne Fall la benn ONG ñëw ne ko soo amee juróom-ñaari million ak téeméeri junni joxuñu ko dinañ la defal aw yoon Thierno Lo mi fi nekkoon ministère de l'environnement xam nga li may wax ndax la ci ëpp ci loxoom la jaar sëñ Fallou dajale ba am juróom-ñaari million jox leen ko ñu def teranga bi kii kenn fekk ko ci jël leen rajo yi suba kum neex ne sama baay ragal na ñetti kilomètres amul man sama baay ragal na fukki kilomètres ak juróom-ñett te kenn fekk ko ci beneen bi ci topp waxoon naa ko fii daaw maa ngi koy waxaat ren jëmee ko ci maam Thierno Birahim Daamal Daaru ñàkk fayda baaxul ñàkk fulla baaxul maam Thierno li am kenn amu ko te kenn dootu ko am ba tax na boo bokkee ci moom boo gisee sànq sama yoon ko tuur bi sëñ bii nekk li gént bu mu gént barke alxuraanul karim fan yee damaa dem Louga ci ak màggal bu sëñ Mamal mi doon def dem fanaan ci kër maam Cheikh Mbaye Jiili Mbaye ma génn sëñ Fall sa ji mu génne ci buntu kër gi ci Daaru Rahmaan taxaw ne ma aboo ma ne ko Mbàkke mu ne ma Abdou Xumba ci daara ji la nekkoon ma ne ko danga naa mi ci penc mi mu ne ma demal nga ne ko na wax njaboot gi nañuy sant borom daaru ndax fii ma nekk sant borom daaru am na njëriñ moo tax ren barke ak xox gi ma leen di jox képp koo xam ne bëgg ngaa jëriñ addina bëgg jëriñ àllaaxira mbooloo moo toogat ba mu yàgg na nga def borom daaru jërëjëf borom daaru jërëjëf maam Thierno Birahim jërëjëf képp koo sant te santoo ko rek sa ngor def na ndax bi Serigne Touba di dem ci géej ñëpp a ngi mu bàyyi fi ñëpp jël yoon bi dénk ko jël njaboot gi dénk ko jël léppam dénk ko ñu ngi àgg nag jamono joo xam ne communication dafa bari xoq talaate bari da ngay dem sax ba boo xamee sa sëriñ doo ko ñemee tudd ndax li lay wax te ña la koy wax xam nañ ne sa sëriñ du seen morom du seen moromum lenn te it ku ne xob ko koppat
naan la Thierno mais la Thierno moom day sa moromu bàyyi teel leen wane leen maam Thierno ndax Sëriñ Tuubaa li mu def ci maam Thierno ñu mënuñu koo jeexal ku am géej nag doo dem ci ak dex di fa root te maam Thierno géej la. waa islaamu daara yi rawatina yéen ñi nga xam ne ay daayira ngeen dañ mën jaay yéen ñi nekk biir daaru maa ngi leen di ñaan mbooloo mu ngeen dajeeti bala ngeen a waxat dara na ngeen sant borom daaru ndax sant ko am na njëriñ bu loolu jàllee kii nga xam ne moo tëdd fii di soxna Fatou Issa Serigne Touba dafa am ñaari yëf yi ñu ko defal yoo xam ne defu ko ci mbokk defu ko ci xarit defu ko ci taalibe rajo yaa ngi doon jëlee wax leen kenn ku Serigne Touba tudde doom ku dul soxna Fatou Issa ci mbokk doo ko wax leen yeneen jigéen ci Serigne Touba dugal ci bàmmeel jurul soxna Fatou Issa doo ko wax am na yoo xam ne jom moo koy àggale nañ am jom ci Maam Thierno te jox ko cërëm foo fi gis ku góor fukki ñaar fukki kilomètre nangam ci Sénégal gii man rek am na fu ma féete soo xam ne ci ay seexam ne muy sama maam lañ fa am ñetti téeméeri hectare kon nag li ma leen di ñaan daal mooy da ngeen xam ne am ngeen lu kenn amul da ngeen jàpp ci Maam Thierno te kenn ko te bañ a dem ci leneen du ngeen dem yéen a ngi def seen bopp kenn du am or. soxna Bally li nga xam ne mooy waajuram Serigne Cheikh Awa Balla laa ko déglu Serigne Cheikh Awa Balla Maam Thierno Birahim kon fii ci fi am rek la am wax na ko léegi ci mbaaxam la nag bu ñuy séddale ay cër ci liggéeyu Magal Touba mu xool cër ba nga xam ne jàpp nañ ne moo ci gën a jafee yor mu jëm ci wàll ñii may jël muy waa presse bii mu dénk ma lu mat juróomi at nga koy yor ba ma koy tàmbali ñu ngi tàmbale woon ci ay téeméer ak nangam tey dem nañ ba ci junni ak nangam te maanaam moom suñu diggante fa mu tàmbalee man ba ma sëñ bi yóbboo ko soxna moom sëñ Tuubaa may jàng di jàng ci école Daaru Xudoos moom muy jàng tubaab may jàng arab saa yu mu saan xëy ci buntu kër bi la may xaar ma ñëw ñu ànd dem ma dugg ci école arabe bi mu jàll ci école français su wàccee ñëw xaar ma ci garab yi ma noppi ñu ànd ñëwaat su ko soxna may joxee xéewal wala soxna Bally balaa lekk damaa ñëw kon loolu tey jamono na dafa yàqu ba ñaar nit ñu gis rek dañuy yaakaar ne intérêt leen boole waaye ñun du ñu xam-xam ne intérêt bu ñuy boole Serigne Touba Maam Thierno Birahim muy boole loolu sëñ bi jërëjëf ñoo ngi lay sant di la gërëm sëñ baa ngi lay sant ndax ku ne xam ne Serigne Bassirou ni dem woon tamit ak soxna May ndax waajuram bu jigéen soxna May sa maam lañ ko tuddee te tey jii ku ne gis na taxawaay bi nga xam ne lii am na ko foofu ci kër ñu sant it waa kër gi nag bu baax cant gi ñu tàmbalee ko ci Serigne Mafal Fall nii Serigne Mafal defe naa ne lii muy def dama naa bi Serigne Fall nekkee sax def ko ndax tey ku ne gis na ñeenti camion yi mu gaar camion bu nekk am na lu mu def base yi ngeen gis moom tooguwaay yi moom li fi doon lekk yëpp moom la li fi doon naan it moom la ko gërëm di ko ñaanal yàlla mu mën ko lool ñi ngi sant it sécurité bi ndax gendarmerie bi leen préfet joxee ndigal ak gouverneur ba léegi démb ba léegi ñu ngi ci dëkk bi dara yëngatu def nañ fi liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la maire bi wax na ko léegi wax ne Aliou Guèye daf koo yabal am lu ko yónni te Cheikh Abdou Lahad mi xam ne li may wax ndax Aliou moom taalib Serigne Touba la ci étudiant murid yi la bokkoon ci étudiant yi nga xam ne daan ñëw ba soxna May di liggéey ci la bokkoon kon nag tey bu demee ba am daraat bi dëkk fii ci Jolof ñu def bis bu mel nii mu jëf-jëf ci mu jëf
faaw ñu sant ko gërëm ko mu set mel ñoo ngi lay yónnee gërëm loolu te mu xam ne ñoo koy ñaanal ndax ñun amuñu dul ñaan ñoo ngi ñaanal it tamit njiitu réew mi ndax ñun li ñu am mooy lii bis jii lañ am muy Thieyene Djolof suñu way jur samp ko taxawal ko képp ku ñuy jàppale rek mënatuñ laa fay te jàpp nañ ci ba nga xam ne jàpp nañ ci ndax dëkk bu soree nii tey boo fi taxawee da ngay yaakaar ne courant fi am te groupe yi yëpp jéem a ko fi indi ak sëñ Ablaye Diagne nga xam ne moo nekk Sénégal tey jii di ndox mi manqué ni ko Ngoñ waxee dafa woote rek ngeen wut ay oto yu ndox andi ko fii ñuy rot ba dara kenn yëgul ñàkk ndox boobu kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm waaye nag di sant ñi nga xam ne nag ñooy taalibe yi ndax ñoom suñu solee lu rafet ñooma suñu lekkee lu neex ñooma suñu tëddee fu neex ñooma lépp lu ñu am ñooma suñ Fallou daf daal wax ne yéenay samay doom waaye sama doomi xol yi ñooy taalibe yi te ku nekk xam na ne taalibe yi li jaral suñ Fallou ñun ñii ay doom amuñu ko ci woon fi mu leen tegoo ne teguñu ko woon kon nag ñoo leen di sant njabootu borom daal teew yëpp te daal ñoo ngi leen di siyaare bu baax moom soxna Njóoba moom sëñ Modaw Balla te teewaay bi sant nañ ci lool di siyaare sëñ Abdou Aziz moom sëñ Modaw Balla sëñ Abdou Khadir Diéli moom sëñ Modaw Balla di sant sëñ Cheikh Mbacke Male moom sëñ Moussa Absa sëñ Modou Kara Diop ñi nga xam ne sëñ bi fi yabal wax leen ne leen démb lañ ñëw da ngay ànd ak ñoom bis bi ba bis bi jeex sëñ Moussa moom kenn mënu koo fay moom duñ ko sax jéem ndax lépp lu ñuy sombi dañuy sombi ba noppi rek muy as kookam di tànk li ñu jox ñu naan sombi ñu si dara ndax moom ñoo ngi koy sant di ko gërëm dafa ñaanu yàgg fi lool ndax jooyu ñu sëñ Fallou si ji ndax moom kon nag xam naa kàddu yi gudd na waaye dañuy yemale foofu kàddu yi ngir jox sëñ Xaadim bi nga xam ne mooy teewal sëñ Moustapha sa fii mu ñaan sant ci ay kàddu waaye di sant nag sama mbokk journaliste yi nga xam ne ñoom dañoo dem ba maa ngi ñoom léegi dañoo jaxasoo ndax Cheikh doo ma ci tooñ waaw daanaka léegi bu ma xewlee foo jaar dégg leen foo jaar rek dégg maam Fatou sëñ Fallou si ji maam Fatou sëñ Fallou si ji rajo boo taal dégg télé boo taal dégg ko te dara warul ko sama diggante ak ñoom kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla nag yéen ñi nga xam ne yéen a ma ciy jàppale daal fépp fu ngeen bëgg a àgg sëñ Bassirou maa ngi lay ñaan nga ñaanal leen suñu borom àggal leen te lay ñaanal nag yow sëñ Bass yàlla Sëriñ Tuubaa xam ne lii nga soxla mu ci dara ñoo ngi lay ñaanal mbir ñaanal la gudd fan ndax ñun suñu njëriñ ci loolu la nekk yàqaloo ñu dara waaw ndax sëñ Fallou dafa ñoo defal lu am solo fexe ne ba may lijjanti ku di lijjantee fexe ne tamit yow ba ngay fekk aajo yi daan bi moo tax maa ngi yow ñu sa jotee dara ba dugg jàmm nga jiitu ko topp sa gannaaw rek di la ñaanal nga yàgg ci wér te yàlla Sëriñ Tuubaa xam na ne li ma def yéene naa la waaw ma tëjee rek lenn comme benn bés bi ñu nekkee ci daara ji beneen yoon ñu dem Louga dem ci ak kër boobu ñu def ci daara ji xiif nag ñëw day ak sëñ bi ñu ñëw am soxna su xaw a kii rek ma ñu as ñàkk su ndaw jël ci tuuti soos ñu toog ba yàgg si ñu naan si sëñ bi ñu naan waaw kii moom li ñu def nii noonu suñ noppi rek soxna si génn rek ma tijji sëñ bi si def ci bu baax bay defaat soxna si ak ma def sëñ bi ñuy jàngal daana ko def asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. jërëjëf. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
رسول الله لا إله إلا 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 اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخديمه صلاة وسلاما وبركة هب لنا بها سعادة لا شقاوة بعدها وأمرا منك لا صوت بعده اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي barke Cheikhul Khadim mbokku jullit yi maa ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd bu bàyyi ko ci Cheikh Moustapha Al Karim mu Cheikh Mohamed Awa Balla ñu wax ci kàddoom di leen nuyu di leen sant seen taxawaay fii kii doon sikar sëriñ bu baax bi Mamali mandargale si baaxu si Fallou Seye dama commencé dégg muy sikar ka Sëriñ Fallou mu touché ma nag ma yónnee di laaj Sëriñ Fallou yebal ko ne ko demal kër si karal ko man noonu laa xamante ne Sëriñ Fallou du ma xam-xam ñu ngi leen ziyaare bu baax ñu bari wax nañ màggal yi soxna si waaye li ëpp ci bis yu mel nii mooy jàng ci ñoom xam nga sëñ Mountakha nee na damaa jàng àdduna ba xam njub waaye jàng ci moom lu bari lañu mën a jàngee soxna si mën nga tàmbalee ci woy juróom bu jigéen moom wax nañu ne Maam Mor Anta Sali te li ma di wax lu wér la bu wér la Maam Mor Anta Sali dafa demoon kooku di fa lekk lu mu nawetoo gis ko laaj ko waa dëkk ba ne fii moom xamul ko amul bay lekk di bëgg doom nañ ko laaj lu amul laaj ko fukki mbubb yu ñu suuf yu ñu raabu suuf ko ak ñett téeméeri dërëm ngóor yàlla dimbale ko nawetam baax mu fay loola andaale ñett téeméeri dërëm ngóor yi ak mbubb yi waaye xam naa xaalisu nguur pièce la dafa rot ci yoon bi mu tàggoo bay bëgg a dem way juru Maam Faty Issa ne ko li nga fi waxoon nag mu ne ko man kat lañ ma laajoon amoon naa ko waaye dafa réer maa ngi def su ma ko faree ñëw su ma ko fër xam ne loolu la yàlla dogal way juróom moo ko ne man damay suub am naa xaalis dem génne ci ay mbàngam ñett téeméeri dërëm ngóor joxe ko ñu fomp ko mu jox ko ñu jox ko Maam Faty Issa léeg-léeg xamal ne lu wér la Sëñ Modou Xabaan moo ko daan nettali parce que moo xaman ci Maam Faty Issa bu ko daan nettali day wax ne waxuma Thierno ñu soxla si jur waxuma man ñu jur sama way jur waaye Sëñ Mbàkke ma ne ñu jur maamam mën naa fa ñett téeméer dërëm ngóor kon loolu ma ne da see jàngee ne bu nit ñëwee ba gës si sa doom yaa ngi si malaana ba deful ni soxna si nga woyofalal ko te way juróom nga tàmbalee waaye si nga lim ko jural Sëñ Modou Xabaan bu koy nekk day wax maam Thierno ëpp na man ëpp naa waaye kii nga xam ne sëram la jur kooku tey muy Sëñ Mbàkke Madina mën naa koy def kooku loolu mënees na ko jàngee ci moom mënees naa jàngee ci moom gis ku baax topp ko te teel ko gëm ndax borom daal moo xam ne moo daan yalwaan ak Sëñ Tuubaa te Njokaan wax na ko dem li ñuy jëfandikoo dee ko yalwaan buñ la woo na nga ñëw ndax buñ woo ci lekk da ngay ñëw waaye del yor sa loxo ak yëkkati te bul si jëfandikoo Maam Faty Issa moo ko ne ginnaaw daa bëgg lu lew rek man naa ko fàggul ba tey am lu ñu mën a jàngee foofu ndax dafa am gis sëñ bi li may wax li bind la ci téere dafa am gis maam Thierno Birahim dugg ne Maam Faty Issa génn xéewal boobu di ko yóbbu Sëñ Tuubaa gis ko jàpp ci loxo ba ci àll ba
mu ne ko waxoon naa la nga bàyyi néeg jigéen ñi mu ne ko man sama neen bu koy jur laa duggoon mu ne ko góor buñ ko dee teg tere néeg jigéen néeg ndeyam a tax ñuy wax nga xool nag léegi nit day toog ci néeg jigéen dugg ci biir sangu ñëw tarax laay di rëdd di diir di soxnaam aramu ko mu di ko xool donc loolu mën naa jàng ci moom jàng ci moom ngëm ndax man sëñ mu daw ba laa daan dégg muy nekk lii te ni ma la ko wax noonu la ko daan waxee nee na di gis maam xa is di gisee nit ñi du ko gëggeen moo ko ne ceer loolu xew mu nakal mu ne ko wax ma rek man mag laa mu ne ko nee na sëñ bi nekk mu ne ko mbaa gëmoo nii ma la ko waxee noonu laa ko daan déggee mbaa gëmoo nee na mu nakal mu ne ko yow ceer xamoo sëñ Tuubaa noonu laa ko daan déggee sëñ bi yow da kon xamoo sëñ Tuubaa man moo ma ne woon maa ngi dugal ci bàmmeel maa ngi dund te moom lu mu wax dana ko def waaw noonu laa ko képp soo mënul ma changé noonu laa ko ndéggi sëñ waaw kon day wax xamoo sëñ Tuubaa ndax moo ma ne woon maa ngi dugal bàmmeel te man maa ngi dund te moom lu mu wax dana ko def waaw ngeen ñu mën cee jàngee itam ak dëgër ndax lettre boobu bi mu ñëwee rumeur la comme rumeur nii rek ñu naan am na lettre bu ñëw am na lettre bu ñëw ba borom daaru ñëw di julli si gee am noddkat bi ñëwagul mu dugg ci biir am loolu sëñ Mara wax la ko naan dégg am ñett ñu ne ci biir di waxtaan yëguñu ne man kenn ngi ci biir mu kenn ki ne morom mi dégg nga li ma dégg mu ne ko lu mu doon ma xaar loolu te boo ko joxul guro du ma la ko wax noonu laa ko daan dégg sëñ bi waaw morom mi ne ko wax ko juróom ñetti tànk lay jox naa ñetti tànk na mooy 100 francs wax ko dinaa la ko jox boo ko ne ko nee nañ sëriñ bi nekk man xamoon naa ko tubaab yi ñoo fi jënd juróom keneen dina ko man kay ceer ba jaaxal nii seex bi seexu jàpp muy nu muy def mu ne ko nu muy def benn soxla la am day dem kër nijaay bu ko xëyee day kootal ko noonu laa ko doon dégg ci sëñ mu daw waaw sëñ bi comme nekk ca Gabon comme nekk ci Gabon Ablaye Ndour yéen ñëpp dégg ngeen ko ci saw sa ko Ablaye Ndour la gis jox ko bataaxal ne ko boo wàccee waaxum Ndakaaru laa dem ku fi mu ba la nee man nga ne ko kuy sa sëriñ ba la nee diw nga ne ko sëñ Tuubaa nee na nga jox bataaxal bi sa sëriñ jox ko teelu bi rek soo ko defee nag yow ma xeex maa la gàddul àjjana Ablaye Ndour wàcc port Dakar laaj ndax mu am na benn waaye am kilifa bu ko ne man de murid laa ko kuy sa sëriñ sëñ Ibra Sarr mu ne ko sëñ Tuubaa nee na lettre bi nga jox ko Ibra Sarr mu jox ko teelu bi rek lettre boobu bi sëñ Tuubaa bind as ñett ñu doon waxtaan daa xonqal seen i tur ne maam Thierno Birahim nee leen nañ moom mooy tund maa ngi ñoom ñu ngi mel ne cuuj bi ci suuf ak jaxaay ji ci asamaan jaxaay rëbbkat yi xam nañ ne am naas sax la koy fëkk waaw leer boobu mu ngi fii ci Daaru Musti waaw dëgër boobu nag bi ñu wootee réunion nag jàng ba daaxal bi ku nekk ci wax sa xalaat maam Thierno dana Thierno rek wax a wax baaga ngeen maam Thierno waxul ba mu yàgg kër yi woon jaxaay ba ne ko ah Thierno dafa ngaa wax ndax yow mbir yaa ci ëpp solo ndax yow la dénkoon mbiram xam nga boobu njaboot yëpp taalibe yëpp yoon yëpp maam Thierno Birahim ko yor maam Thierno ne leen bu dee ñi fi ñëwoon di liggéeyal yàlla ku bëgg mën ngaa def ndax wuufoon kenn ku fi ñëw fi mu fekk bu dee njabootam ak alal la nag kenn du ko laal ndax xam naa lii ñu wax dara du ci def waaw loolu la dëgg ñi ñëwoon bu ko xëyee mën ngaa def waaye lii mu moomal boppam nag kenn du ko laal noonu la ko sàmmee ba bi Sëñ Tuubaa ñëwee di wër li mu fi bàyyi woon ndax am na kees buñ bàyyi buñ borom daal bu mu réservé loolu Sëñ Tuubaa nga xam ne bagage Sëñ Tuubaa rek ci nekk wax nañ ne fukki nit ñoo ko daan toppatoo kees am na ci kees bu nga xam ne kees comme nga ñuy am daa dong daal xam nañ presque nga xam ne am daa ju ñuul daa ju xonq dañ fay def it fi ñuy def suukar fi ñuy defar ga ba mu gis ci kees bu nga xam ne suukar ci nekk mu laaj ko borom daal ne ko suukar si ne mu ne ko suukar si de yaa ci doon ataaya ca Thieyene ca Magal ga ca ba ñuy def cérémonie officielle ca waxtu nangam ba di waxee di ko wax daal rek Magal ga waxat nee nañ sëñ bi daan génn ko si te téyel bu yàgg mu man ne Thierno yaakaar naa soo demoon ba mot te gisuma lii ci yow du ma ko man boo demoon ba mot waaw mu ne ko man de Thierno xaw ma lii ak maandu la xaw ma ak man sa bopp la ndax boo maandu doo ko laal boo mënee sa bopp doo ko soxal mu ne ko waaw mu ne ko waaye xam nga lu ma la ci fayee mu ne ko bu ñu demoon ba sama barke jeex ci kaw suuf ba ñaari nit dese ko kenn ci yow la donc ñooñu fii loolu man dafay toog ba suba di wax seen doxin bu ne leçon la ci jom ci baax ci fonk yi te man Thierno Birahim
li mu rawee ñëpp mooy mosut a def sëñ Tuubaa morom su ko def morom kilifa la ko defoon ci ay histoire yu bari te sëñ Tuubaa may na ko lu nekk ci boppam bari aadal waaye bëgg ñëwee woo ko ci maam Thierno nga ñëw mu réglé la ko dem wax koo sëñ bi nangu ba 14 18 sëñ borom daal moo jox soldat waaw fi mu féete woon sëñ Tuubaa kenn féete wu ko waaw waaw sëñ Tuubaa it amoon baaxul ak xelu na ma yàlla baal bu ko maam Thierno womate mu nangu xam nga ne bu ñu ñëwee booy womatee duñ nangu waaw sëñ bi amoon na manu bu demee ba taxaw ko borom daal womate mu nangu wala bu demee ba génn xaal ba mu newoon ne mbaa la ci yàlla wax ngeen defoon wax yooyu am na ci histoire yi ba dafa guddi te nit ñi amuñu jot waaw ba ci ba ci 14 18 xam ne boobu sëñ jorul soldat bi génne ko sëñ màggat na te sonnoon na booba man kenn mu risqué joxe soldat sëñ ba nu mu caa àndal moom ak yeneen yu bëree bëri moo tax ñun lii ko sëñ Abo waxee ñëpp wax